waaleykum wa rahmatullah Serigne Maguette Mbaye maa ngi lay nuyu bu baax sama jarbaat di la ñaanal jàmm te di ko ñaanal sama bopp. waaw Maguette dama laa bëgg a xamal benn affaire de nga dégg ko man ab jarbaat ak mag ju ma bokkal ndey ak baay ak rak ak doomi bàjjan ak doomi ndijaay laa yemale. inna ma'al mu'minina ixwat jullit yi ay mbokk lanu am nga ci sañ-sañ nag wax ak man ci cadre bu mu mën a doon bu dee bu ndijaay boo amee loo mën a tontu ci diine ak ci xam-xam indi ko. li ma la bëgg a xamal mooy leen ku yor sa la ngay woote denc ko ci sa biir kër di ko woote kenn du ca wax waaye boo ko indee ci mbedd mi di ci woo sunuy doom di ci woo sunuy jarbaat di ci woo sunuy rakk dinañ ci wax am nañ ci sañ-sañ dunu ci maandu xaala laa u la nuy wax xaala rasulullaay xaala Serigne Touba li Serigne Touba bind moom lañ fi indi kenn du jël mbindum Serigne Touba nag buñ la ca laajee nga ne du ma ko wax loolu laa fi wax moo fi nekk ku mu neex jëlal audio yi nga toxal ko yóbbu fu la neex man ñu leen gën a pànk fopp gën leen a dëgër laa daan jàmmat lool fii moo ci gën a tuuti man nag fii dañ ma fay dugal comme ni fi ñëpp nekke kullukum raahin kulluhum mas'ulun an raahiyatihi kama ataana hadisu man waxa kenn ku ne ab sàmm nga foo dugg nag lay dëgg ga boo ko gisee teg ci sa tànk ngir sa bànneex boo lëgee di nga ko layoo ci kon ak ñoomal yàlla buñ bañee ma wax ci diine buñ fi dugalati audio diine buñ ci wax audio diine ku fi dugal audio vidéo boo xamante ne day nax samay mbokk wala muy réeral sama famille dinaa ko leeral wax ci sama xalaat ku may tontu nag nga tontu ma ci xam-xam waaw ku am lu la naqari nag te su suuf di la woo kooku seen problème la yéen ñaar bu nu saagaa sa ndijaay mën nga koo lijjanti man ku ma saaga sama ndijaay ma wax ak yow sama ndijaay Ablaye wala ndijaay am Mor Sarr Seck wala Góora Mbeng wala Bada ku ma woo ci suuf saaga ko dinaa jëfanteeg yow kon nag yow bu nu saagaa sa ndijaay mbaa nu xool ko kooku boo ko mënee muñ bu neexee ci yow neex la man vétéran Baye Fall la doomu Yankoo ba Mbaye la ay saaga safuma lii dëgg gi nag dinaa ko wax lii la yàlla wax lii la yonent bi wax ki ma laaj ci sëñ Tuubaa dinaa la leeral la ma wax du ma ci teg sama tànk man du ma wéye bànneex ku bëgg ko lay mbaa raay mbelle nag bu demee ba groupe bi neexatuma ki ma ci dugal xam na mu defoon ba dugal ma ci mu sëq ma sànni ca biti groupe yi ay 200 et quelques personnes nekk ca laa nekk yoo xam ne monde bi yëpp lay wër kenn mënoo waar nit ñi ba nu dëpp loolu du dëgg man dan maa waar ba ma bàyyi la ma nekkan ak ñi ma àndal dañ leen a waar ba nu bala ñu nekkan daawuma julli daawuma woor daawuma natt asaka dañ maa waar ba ma bako ku ne kenn mënoo ta waar nit ñi da ngay wax la na neex da ngaa bëgg a wéy ci sa bànneex ku bëgg a wéy ci sa bànneex am nga droit wéy ci mais dëgg gi dinañ ko wax xaala Allahu xaala rasulullahi xaala Serigne Touba lim bind leen fi indi li ma fi indi lépp mbindam la ku mu neex diglul ku ko mën a weddi na nga dem indi say lay teg ci taabal ji bugguma ko ma këll-këllee nag man aw ma jot waaw foofu nag fi laa yem ñëpp nag laa yemale waaw nun de li ñuy wax teguñu ko ci bakkan man waxuma pour kenn jox ma dara li may am maa koy liggéeyal sama bopp sama teraanga maa koy defal sama bopp kenn joxuma lekk kenn joxuma naan ko dul yàlla waaw kenn joxu dërëmu kenn lekkuma ko sama ñaq laay dunde kon nag li may wax yàlla rek a tax ma koy wax waaye li ma leen bëgg a xamal daal mu leer ci seen bopp yi ngeen xam ko tariixa yi moom yëpp a yem dañoo njabar ba nit ñi xamatuñu fu ñu jóge dañoo mandi fi mu ne ci mbir mi ba xamatuñu fu ñu jënd sàngare sëriñ yi dañuy njabaraate dañuy njabar taalibe yi dañ leen a njabar bañ topp leen te man am naa ci preuve yu leer a leer ci laa juddu ci laa màgg ba toll nii sama baay ci la faat waaw kenn ku ne xam na sama baay waaw kuy kanna su ma leen a gën a gannasu ci yoon wi ñun ñëpp dañ cee kannasu woon te li ma leen wax ay preuve yu leer la waaw ak njabar la dañuy dugg lu xalwa di tëju di woo ay njabar ñu leen di njabaral taalibe yi ñuy fab ay garab di ko sotti ci togg yi ni togg ak café yeeg di ko sotti ci li leen jox ñuy naan mande ba bu nu waxee ñu yuuxu ak a daanu dañ leen a won yàlla luñ leen waxuñu leen ci yàlla diine danaan xaala laahu xaala rasulullahi diine du xaale maam diw bu dee maam diw rek ma dellu ci maam Faali Mbaay ak maam Nogoy ak maam Malo du diine maam diine jee mag ñëpp maam yi moomuñu ko diine ji am na junniy at ak ñeenti téeméer ba mu amee ñetti téeméeri at la dugg Sénégal l'islam nekk fi di fi dox waaw junniy at ak fukki at ak ñaar am na ko Sénégal diine l'islam ñii soog a judd seeni maam ci l'islam la ñu judd indi wuñu fi diine ji fi la ñu ko fekk ñi leen doon jàngal ñu ngi Sénégal ñu ñëw fi nag ñii ñu mujj ne nag ñëw fi njabar nit ñi njabar leen a njabar ba ñu karaayis topp leen di leen liggéeyal ay tappale la dara du ci dëgg boo demee ci biir doo ci fekk yàlla doo ci fekk yonante bi kenn la ci sa sëriñ jàngalu nooy jullee wala nooy woore wala nooy natte asaka wala nooy ànd ak sa soxna amu ci ku ko ci def na ni sama sëriñ ma ko jàngal kenn ku mu ci doon rek nag ma ko wax man juróom fukki at ak nangam ànd naa ko ak ñoom ak liif jàngalun ma ko
ak laam jàngalun ma ko lu dul di ma exploité ku ci ñemee jaarati ci sama kër ci ñoom amul waaw ñoom ñëpp a yem nag ñëpp A ba Z dañ nooy nax rek lank leen te ngeen jaamu yàlla jàng alxuraan julli ak woor liggéey teral seeni waajur loolu mooy diine l'islam mais diine du fecc ak woy ak rey ay xar rey ay nag loolu folklore la ak fuural ak mbumbaay ak happi loolu dong la ak pellal mi ngeen di wax benn lanu bu ngeen ko jàppee aada nag jàppee ko foog ree baax na mais du jaamu yàlla bu yonent bi ñëwoon dañ koy présenté tarixa yi naan ko lii mooy lii te yonent bi luñ koy présenté bokkul ci diine bokku ci waaw yéen siyaar bu baax salaam Maodo waaw li ma leen di leeral rek mooy képp koo xam ne da ngaa gëm ni sëriñ yi topp ci seen ginnaaw di yappi mooy dugal nit ñi àjjana kon daal da ngeen a bëgg a wax ne Bada Samb dem na sawara Bada Samb nga sawar ndax toppuloon sëriñ yi di yappi de da doon liggéey yor di jaamu yàlla yor ak njabootam moo Ali Gadiaga wala da ngeen a bëgg a wax ne sama maam maar mu jur sama ndijaay ma nga sawara ndax daa toppoon ci ginnaaw sëriñ yi di yappi wala maam Maloo Mbeng mi dafa toppoon na ci sëriñ yi di yappi nungu la jàng nungu la jaamu yàlla ñooña dem nañ sawara kon léegi nun ñi ñooy mucc ñun ñi nga xam ne fecc ak woy rek mooy sunuy mbir nanu ubbi sunu xel yi man de mbokk mu ma dendal dinaa la yee boo yeewoo yaa xam boo yeewu waatee xëccaat sa mbàjj sa problème la sëriñ yi daal li ma leen bëgg a xamal moom mooy ay tappale la ak noggutu la dara yoruñu ko dara yoruñu ko 90% ci ñoom sax ay bandi lañu dañuy tëdd jigéen ñi lu ne la ñuy def te am naa ci ay preuve yu leer nag ay preuve yu leer laa ci am man du ma gone xam naa leen jaxasoo naa ak ñoom fii lañ ma daan fekk xam naa leen dama leen a dem ba découvrir leen ku ma ci ñimee jege amul njabar lañ man ak njabar ku koy def ab yéefar nga yonante bi alayhi salaatu wasalaam nee na ku dem ci am njabar boo ko gëmee weddi nga li yàlla wàcce ci man bu dee dem nga ci moom ñeen fukki at di nga ko am ñeen fukki guddi di nga ko am loo xam ne loo jaamu yàlla du ko nangu ngay gis koy dem màkka ba pare di njabarloo ak a gisaani léegi nañ seet ba xam Bada Samb ak Ali Gadiaga ak Mor Sarr Seck ak Maloo Mbeng ak Modou Mbuub ñooñu topp ñu woon ci sëriñ yi léegi dem nañ sawara kon nun nooy dem àjjana ñun ñuy topp ci ñii ñu nuy noggatu ñi nga xamante ni ñu ci ëpp ay bandi lañu man ku ci ñimee jaar sama kër amut waaw ku ci ñimee jaar sama kër laaloo amut te dara tawul ko ban ma gisee may jàng dong lañ daw xam ni kii lee mu yeewu ki na ci kenn ñëw sama kër te man am naa ci ay preuve yu leer duñ ma jege duñ ma kii nañ jéem a jàng jéem a xam nu nuy jullee nu nuy woore dong doy na sëkk julli woor boo amee ba nee dem màkk nga dem màkk boo ma amee asaka nga génne ko amul leneen ci lislaam gëm yàlla gëmub yonentam gëm bis pénc ku ko deful da ngay dem sawara sëriñ yi dara mënaluñ ko seen bopp ay njabar lañu ci njabar yi rek la ñuy dem den siyaar bu baax waaw ngeen fi mu ne li may wax rek naan xaw ma njabar gee jàpp nit ñi xaw ma gis ngeen moom mii wax fi mu ne sëriñ yee ko gënal ndijaayam sëriñ yi ñoo ko gënal ndijaayam te giñ naa ci yàlla li ma koy jëriñ ci diine li ma ko mën a jëriñ ci diine ay sëriñam duñ ko jëriñ lii ma ko fi leeral ci bayiti sëriñ Tuubaa yi benn sëriñam musu ko koo wax lii ma ko fi leeralal ci diine l'islam benn sëriñam musu ko koo wax mais fi mu ne dañ leen a mandal ba sëriñ yi ñoo leen gënal sax seeni mbokk lii mooy li ñuy wax giñ naa ci yàlla bàyyi ma moo ko gën a yomb bàyyi maa gën a yomb comme dem ci ndox mi teen bi naan la mel ci moom ak bàyyi sëriñ ba ne tremblement de terre la mais man mii ndijaayam bokk ak yaayam ndey ak bàyyi ma du dara ci moom nag parce que fi mu ne boo tuddee yooyu rek ñu tàmbali di daanoo ko patee ka dox loolu du diine l'islam dañ koy jàng di ko jëfe lii amul woon lii nga daan fi nga ñu ko fekku leen ko fi samaam Ibrahima Mbaye melu woon nii kan na soowul woon nii samaam yaa nga sax daana seetlu ñi fi nekkoon ñëpp fekk kañ la fi lii ñëw kan na su gi nit ñi kan na su kañ la fi am man maa la mag fopp barki démboo njaay la fi lii am mais wóor na ma te wér na ma céng ni sëriñam yi ñoo ko gënal ndijaayam ji bokk ak yaayam ndey ak baay te dëgg laa koy wax di leen tegtal ci diine di leen tette ci diine di leen wax li leen jëriñ mais digluwun la man nag ku ànd ak man ak ku àndut ak man a yem li war ci mbokk gi daal dinaa ko doxal ambar góonan ma fi lu mat 20 ans duñ ma tudd mbokk yi kenn du ma tudd ñu bari xamuñu wàññiwu ma dara neexuma woon nag waaye wàññiwu ma dara lan yusibana ila ma kataballahu lana huwa mawlana wa rabbuna dara duñu laal lu dul yàlla dogal ci ñun te mooy sunu borom moonu sàkk waaw ci loolu la ñu yàlla sant ak dëgg dañuy ubbi bopp di ko diglu mais doo ko digloom xol ak parparloo baaxut parce que fi mu ne tànn na ca benn baat bu ko neex rek bu ko naqari mu jël baat booba yeneen dëgg yëpp mu jël ko sànni
benn baat rek la cay cuqati jël ko téye loolu nag du adduna boo kenn du parparloo ci diine gis naa ci yàlla ku ci dugg ci bàmmeel di nga xam sëriñ yi lan lay laaj wala lan nga doon jëf laaj la sa ndijaay sax a gën a jigéen ñu laaj la ab sëriñ kenn du leen ko laaj yomal xam ak ay mbokk ndax ak mbokk la yàlla dénkaane waaw yéeg mbonk ak ay waajur ñoom la yàlla dénkaane ci alxuraan dénkul kenn ab sëriñ dinaa ko wax te lu ngeen gën di wax nag may gën di déclenché wu lu ngeen gën di wax rek samay lay di gën di ñëw bu ma sañan nag nit ñi ñëw di tontu man bañu ma ko ma critiqué mais heure bu critique ñëwee rek sama xel mi gën a naccaat rek ma gën a indiwaat yeneen aaya ak yeneen bëy day gën a saf rek nag karawaas gi day dal man li ma entraîné xajul ci yéen waaw di leen siyaare bu baax